salaamaaleykum mbokku internet yi jàkkaarloo ñu duñu seetaan à travers le monde entier ci seen site internet bu am solo bi ngeen xam ne tey ñëpp àddina bi yëpp dañ koy waxtaan tey nag ñu toog ak le professeur de l'arène le professeur de l'arène muy Tidiane Faye nag kenn uppalewul ne écurie Lamsar la nekk. écurie Lamsar bi nga xam ne président Cheikh Niang moo ko jiite ànd ci ñoom Max Mbargane ak ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale ci liggéey bi. ku nekk xam na ne tamit Siteu bi nga xam ne mooy waaj a bëri nag li nga xam ne mooy roi des arènes ci écurie boobu la nekk wëlbatiku nag nekk rakkam ñoo fekk ko ci écurie bi di ànd ak moom. tey jii ñoo ngi fii ci dëkku bi nga xam ne fu la Siteu fekk baax muy Dionewar ñu ngi ci tefes gi toog ak Tidiane Faye Siteu ñëw na fas yéene bëri roi des arènes yéen en tant que mbër en tant que ngeen bokk écurie lan nga jàngate mbir boobu. waaw sant yàlla rek julli si moom bi sant suñu ñaari waajur di leen nuyu Père Ousmane di nuyu sa caméraman bi di nuyu sama kilifa Père Max Mbargane ak sama président écurie Cheikh Niang fils de Max yi nga xam moom la ñu àndal mi ñëw di nuyu nag waa Dionewar yëpp di wax foogale séeréer mi Tidiane Faye naa sim naa noonu fe ref na rek Dionewar xoya fop koy no ndamta in no combat nek njofna inchallah rabbi roi des arènes fe refna dimanche fek le 24 inchallah rabbi xeɗa koy roga coɗa in ndam ne inchallah. waaw ginnaaw bi nga nuyoo sa mbokku séeréer yi Siteu gis nga ko tey gis nga forme bi lan nga ci wax. waaw sant yàlla rek xam nga man daanaka wax ji moom daanaka man booy seet bi làmb ji tuma commencé ba léegi dañ ma interview sax mbaa gars yi dañ may jël si ma bañ parce que combat bu taxaw ñu naan ay combine la. combat bi ñu dawal tuuti ñu naan la du combat ñu dawal ba si yàgg nga dem booy bi dem États-Unis ñëw ku nekk tëj sa gémmiñ di wax xam nga Olof Njaay li mu wax tam dëgg la làmb du maas dabante la te Siteu waneegul dara Modou Lo li muy wane si làmb wane na ko ba pare wane na lépp ci làmb Siteu moo toll si wane loolu laa bëgg ñu xam ko parce que àdduna daanaka doo ko jeexal da ngay jël rek sa wàll keneen ñëw jël wàllam Siteu dafa toll si jël wàllam da koy jël ba mu mot incha allah. waaye mel ne ki muy bëreel xam nga ko muy Modou Lo ndax ku mën a bëre la te it nag Modou Lo dafa bëgg làmb nan nga jàngate ak nan la Siteu war a bëree ak moom. waaw Modou Lo grand champion la kenn du ko bañal wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaax dara Modou Lo xam naa ko bu baax maa ngi moom nekk nañ équipe nationale 15 jours yoo xam te ne maa ngi moom daanaka fii la doon bëri may bëri fii kon xam naa ko bu baax a baax plus. ba muy bëree mbapat ba muy bëri ay arène ba nu ñu yegg par exemple ñun ay génération lañ kon xam naa ko bu baax a baax dadi kay làmb noonu lay baaxoo waaw wax dëgg yàlla nag jox nañ ko cër bu war si moom préparé nañ suñ boo poulain di ko ñaan bisu yàlla may ñu ndam. mais nag li ngeen di bëree dafa nekk loo xam ne moom la mbër yëpp di wër muy roi des arènes te roi des arènes bu ko dee bëree Modou Lo yàgg na ci ndax bëri na Pikine daan fa ñaar. muy département de Pikine daan fa ki nga xam ne mooy Ama Baldé daan fa ki nga xam ne mooy Boy Niang te ba léegi nag département de Pikine bi mooy 3e ki nga xam ne mooy Siteu est-ce que amu leen pression. non duñ doxale pression bu comme lan roi des arènes ngay bëri rek tax na pression. non wax pression du ko dox. la dëgër moo gën a tar ku ne xam ne la dëgër moom moo gën a méttee bëri ku ne xam na ko bu baax a baax ñun xam nañ ko bu baax xam nañ ne la dëgër moo gën a méttee bëri fuuf te booy bi nga combat bi passé lu mu ci génne. kon lii dañuy yokk ci rek doolu ñeex rek waaw dañ dàbbale rek waaw moo tax dara maanaam duñ def dara daal. xam nga ne bon fi nga xam ne mooy département Dakar nga xool muy Kër Massar am nañu roi des arènes département Guédiawaye am nañu roi des arènes département Pikine mës nañu am roi des arènes waaye nag fi nga xamee ne mooy Diamaguène Sicap Mbao secteur boobu mësuñoo am roi des arènes léegi nag ñëpp nag toog di xaar nan ngeen koy waajale. Père Ousmane ñun bokk na si mujj écurie mu jóg judd ñun 2005 lañ am récépissé l'écurie Lamsar 2005 la am récépissé bi ñu amee récépissé 2 ans lañ ci teg fu gars yi lim ñu kon li Père Max di wax rek moo nekk ñun bëgguñu woon sax jël pay waaye dañu bëggoon bokk si course bi te bokk nañ ci kon am nañ plein buy dem bu bëree ko roi des arènes am na ñoo xam te ne bëri nañ seen écurie ba ni mu toll nii am na sax ñoo xam ne seen écurie fay na c'est dañoo bàyyi rek seen écurie fay te Lamsar boobu bu léegi mi ngi produit ay mbër ñaata tonor moo génne biir écurie Lamsar dem ñaata tonor ba tey jii nii booy yi fay suleeku bañ am tey poulain buy bëri roi des arènes
kon sant nañ bu baax a baax a baax a baax ñun jël pay taxuñu woon jóg nañ bokk si course bi rek te bokk nañ suñu jaay bay bëre couronne roi des arènes kon sant yàlla te gëm nañu dañ ciy teg suñu loxo incha allah. moo ñëw nag tuuti ci yow bala may jeexal waxtaan wi ndax Tidiane Faye le prophète des arènes yow xam nga ne mbëru amateur nga amateur dinaa bëgg mais Tidiane Faye kenn gisatu ko kenn duggatu ko ñi naan Tidiane Faye bàyyi na ñi naan Tidiane Faye bàyyiwul ma bëggoon rek nga am ci rek loo ci leeral ñi nga xam ne ñooy say supporters. xam nga man li may wax rek chaque jour dama bëri samay morom bëri samay mag samay rak rek laa mën a bëreel. waaye bu doo jëlee say rak am noo def ak ñoom yeneen booy ku ci nar a dugg say mbokk ñoo naan da lay freiné moo tax yenn booy yu bëri dañ may daw waaw. ay avancé ngi ñëw. non duñ jël avance sax. duñ jël avance duñ ko jël sax laa la wax fu ñu ne avance yaa ngi nii. non xoolal paa yi ñu jël rek. alors nekkoo goo paa. booy boo fi gis buñ la ne Tidiane nga ne non xool leen. mais Tidiane Faye nag wax dëgg yàlla da ngaa war a bëri da ngaa bokk ci làmb. kuy xam nga kuy entraînement loolu la bëgg kuy entraînement rek loolu la bëgg mais du si ñun daal. waaw amaana booy ñooy daw rek. waaw parce que xam nga rek damaa déggoon ci weewu nag rek ñu naan Tidiane Faye daal presque léegi dafa bàyyi làmb presque dafa nooyal daal nangam man leen non Tidiane Faye waragul bàyyi làmb ndax Tidiane Faye eggagul sax âge boo xam ne sax war naa mën a bàyyi làmb. ñun de ñu ngi ciy wax dëgg yàlla. ñu ngi ciy ànd ak suñu rakk. bu 5 heures jotee dinañ dem écurie ba dooleel leen bu baax ku ci am combat ñu encadré la teg la fi ñu war a teg ànd ak yow ci lépp daal te man ñooñu laay contactal xale yi noonu ñooñu laay contactal moo tax xale yi ngay dégg ni amul kenn ku ma ci doole. parce que sama dernière sortie dégg nga coow li bëri na trop. waaw sa dernière sortie mu coow li bëri. loolooy problème moo tax loolu lañ gis boo tax yenn booy yu bëri xaaj bi koo ci wax ne Tidiane mooy li may terminer nag damay terminer sunu doom jooju muy Ndoye Laxas nga xam ne xam nga rek yàlla moom moo ko teg nattu ban appel ngay joxe parce que ñun làmb benn famille la te it ñun ñëpp ñun ñoo war a jàppale suñu biir ndax kenn ku ci nekk rek xamoo fan ngay mujj ëllëg ma ne nag Tidiane Faye naa profité ci occasion bi mu def benn appel boo xam ne àddina bi yëpp dañ ci may jot ni ngir mu mën a am jàppale. waaw dañuy waxaat rek parce que waxoon nañ waxati Ndoye suñ deret la. ba ñuy ànd ak moom ba wut dara nekk jotu ko mu nekk xale déggal ñu lool suñu amee combat mu gën ñoo bëgg combat bi kon duñ def du ñaanal ko dañ koy ñaanal rek woo nit ñi gën ko jàppale parce que si lañ dëkk dañuy def ay live sax pour jàppale ko ci ba Soro Malick mel moom moo yoroon li nga xam ne moom moo nekk don bi nga xam ne ku ci waay def pour jàppale ko ñu dugal ko ci kon mënuñ def lu ñaan rek jaay gën ko jàppale diaspora bi bonne volonté yëpp ñu ngi koy ñaan yàlla suñu doom jooju suñu rakk jooju suñu jarbaat boobu noonu ñu ñaan yàlla ut benn bonne volonté bu boo xam te ne dina ko mën a jël yóbbu ko ci extérieur defal ko ñu defar Sakho Dior ak yeneen mbër yi waaw loolu daal la ñuy ñaan daal loolu daal bëgg nañ ko bu baax a baax moo tax ñuy ñaan daal képp koo xam te ne daal da ngay def don da ngay jàppale ñu ñaan yàlla nga jàppale ñu si suñu rakk jooju suñu jarbaat boobu suñu doom boobu noonu di Ndoye. li may terminer nag foog ñu wut adversaire bala ñuy dem parce que man adversaire man bëgg naa ko ndax bëgg naa balaa mois de janvier février bi Tidiane Faye am combat. waaw Tidiane Faye yow ku ñëw rek baax na wala. non c'est que dafa am équipe dama yor ay rakk yoo xam te ne tey jii am na bu combat yoo xam bu ma ko naree jël dama leen di empêcher ñu bëre. loolu lay problème bi mais nag bu raisonnable rek amul benn problème waaw. par exemple ku mel ni kan ak kan. non du ma la attaque adversaire dépassé naa foofu wax dëgg yàlla waaw. mais Sa Thiès mën ngaa bëre ak moom. waaw ak Sa Thiès waaw xam nga ñooñu nag actuellement fi ñu toll nii booy seet Sa Thiès fi muy yóotu la. ñu yóotu la ñoom ñëpp mu ci loolu noonu. parce que foofu war nga parce que ci cercle boobu nga bokk. waaw ci cercle boobu nga bokk. cercle boobu lañ bokk mais xam nga tey jii nii foofu dafa nekk foo xam te ne tey jii nii il faut nga am branlo pour ñu téye xam nga loolu làmb yi loolu la ko yàq léegi. da ngay am promoteur xam nga moom bu léegi lu tax amul combat te pourtant bokk na si mbër yi nga xam ne tey jii bu duggee mu neex bu bëree mu neex waaw ak ñeneen kon léegi làmb ji kumba amoon ndey bu fi nekk moo bëri trop mbëri promoteur dañoo am seen i mbër maanaam lépp doy waar daal moom si làmb yi làmb daal yàq nañ ko si ay ma ànd ak diw ànd ak diw waaw kon daanaka daal dafa am ay lobby daal. waaw loolu mooy yàq làmb te dafa am filtration bu doy waar bu ci nekk boo xam te ne dina permettre ay ndaanaan du ñu bëri te fii ak si kanam nii bu yeboo xale yi nañ jàngi bëri. danañ jàng ji parce que li tax may wax loolu moom mooy ku ci demul si biir séeréer yi bëri ci kii nga yor sa coowu làmb rek dawal tuuti
non buñ demee ba si kaw bu dëgg feeñee non da ngay wàññeeku si parce que doo am expérience. dëgg moo njëkk muy mujj. moom looy problème bi kon il faut la ñu dem jàng ci tarbiyu da cee bokk ci làmb mënoo ne mbër nga ba pare te yow da ngay toog sa gox rek génn gaa yi wër la te waroo bëri ji mbapat yokk sa xam-xam parce que xam-xam du doy mais doole da nga ko ut am ko mais xam-xam moom moo jar a ñaan ut ko te lan nga ko mënut da nga war a dem si bërile yi dem ut fa xam-xam ñëw mais rarement ngi si booy da ngay génn rek yor sa gàngoor su ko defee boo bëree sa benn 5 combats 10 combats ñu ne yow yaa fi nekk boo demee fii nga gis dajeeg booy boo xam daa xeere duggoon na si mbapat yi ñëw nga dajeeg moom mu fil la ay seconde nga wàccaat ba ci suuf. waaw loolay problème kon nañ jàng ji bëre. nañ jàng ji bëre ndax rëg-rëg dafa naa ne seen waay la ndax ñoo bokk gox bu ñu nekk mu nekk champion du monde ci wàllu MMA lan ngay wax ci loolu ndax Tidiane Faye moom gisaguma ko ci MMA bi waaye nag ginnaaw rëg-rëg moom dem na ba indi champion du monde. waaw dañ koy gën a féliciter nag. grand champion. damay wax ne chaque jour rek ne yóbbu na tey lamb ci benn domaine ni ko Tyson defee woon. mais tamit yokk na def na comme ñoom El Hadj Diouf defoon yëkkati raay Sénégal def na ñoom Sadio Mané defoon yëkkati raay Sénégal tey yii nii travaux tout le maanaam ci dëkk yëpp maanaam àdduna bi foo yëkkatee boo ne rëg-rëg ñu ne Sénégal la dëkk kon fierté Afrique la fierté Sénégal la rawatina fierté làmb nag kon rëg-rëg dañ koy gën a félicité gën ko wax mu jàpp bu baax a baax parce que wax na ko sax nee na dafa am wareen rëg-rëg yi war a bëri ji MMA. kon rëg-rëg yooyu noonu dañu war a bëri kon dañ koy sant bu baax ñaanal ko yeneen contrat ñëw bu baax a baax ba mu téye ko gën ko téye am yeneen booy yu si génnaat bu baax a baax pourquoi nag. te booy seet chaque jour liñ ciy gën a génne mooy làmb. kon war nañ ci mën a génne bu baax daal. waaw dernière question bi rek muy CNG bu bees bi Malick Ngom moo ko jiite de Malick Ngom daal xam nga ne seen xarit la nag yéen mbëri yi nga xam ne moo leen di arbitré tey nag mooy président CNG. Ngom bi rek ma si jaaxal de xam nga Ngom day bëgg a lekk moom. man moom Malick yërëm naa ko trop xam naa ne këram moom ko fa dem. Malick boo demee këram doo lekk. loolu leer na ma moom Ngom la sant yaa ngi moom sa réew la de. yaa ngi moom sa réew la xam naa yéen bool ba leen seq. sama rakk la. waaw dañ koy ñaanal jàmm rek dalal ko jàmm rek waaw loolu la ñuy wax bu ñu demee tamit ba mbër yi ñëpp choisir ko dina métti nag parce que boo gisee mbër yi choisir te ñun ñoo gën a bañ ku ñu teg ci yoon ñun mbër yi ñun ñoo gën a bañ ku ñu teg ci yoon moo tax ma ne dina métti waaye nag man ñun mbër yi laay waxal suñu bopp nañu xam ne comme ñun ñoo kaas ba andi ko teg nañ fexe buñ ko fa xasal nañu fexe buñ ko fa xasal surtout maa mbëri mag yi nag waaw mënoo fal nit ki ba pare ëlbatiku bu la lii la nga ne ko du lii loolu moom bu yeboo nañ ko teg fële. te CNG ay règlement la. règlement la nañ topp ci règlement comme moom ñun ñoo ko fal nañ topp ci ay règlement loolu rek laay wax ñaanal ñëpp jàmm rek. jërëjëf Tidiane Faye mu doon jokkoo 221 nga gis ñu waxtaan ak ki nga xam ne mooy le professeur des arènes muy Tidiane Faye bu Lamsar tey fii ci nga xam ne mooy Dionne waar mu ñëw gunge si Siteu bi nga xam ne doon def te open press ñëw tey ci ay biiri bokkam tarkindaa yëpp nag bàyyi ko jàmm gën ñëw gunge ko ak président Cheikh Niang ànd ki nga xam ne mooy Max Mbergane yéen ñi nga xam yéen a ngi jàkkaarloo ñu di seetaan ñi ngi leen jox rendez-vous ci beneen numéro jërëjëf.